wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي suñ mbokk jullit ñi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal xaq te di leen ko baal leen nuyoo ñi nga xamante ni ñoo safoo di suivre suñu chaîne bii di Al-Zahra TV ñu ngi ñaan yàlla lépp lu xamante ni ñoo ngi koy jël ci seen temps ngir suivre ko suñu émission yàlla na leen ko yàlla fay. tey maa ngi dalal suma mbokk élève waaye sama xarit Mouhidine Mouhamadou Makhtar Diop nekk ndonga ci institut islamique Imam Ahmad Ndack Seck xam naa dama koy bàyyi mu présenté wu ak. auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal ak di leen ko baal di ñaan ñenn yàlla boole baal ci barke weer wu tedd bi di nuyu suñu mbokk suñu mag Serigne Talla Seck di ko ñaanal yàlla yan ko yàlla gën a dëgëral ñu ngi kontaan loo ci invitation bi. nuyooyu matale na tey di suñu deuxième plateau ci émission yi nga xamante ni moom la ñu daan amal chaque weeru koor tey ñu indi ab thème bu am solo fas yéene ko waxtaanee Mouhidine moom mooy ashirk muy bokkaale dañoo nekk ci weer bu xamante ni mooy weeru njëggal yàlla nee na profité leen ci weer bi ngeen ñaan maximum loo leen bëgg ma jéggal leen parce que mois bii ñu nekk mois njéggal la de bokkaale dafa nekk bàkkaar bu xamante ni bokk na ci alkabair zunub mooy ashirku billah wa sih wa qatlu nafsi allati harrama allah illa bilhaq wa aklu riba wa aklu maal yatim wa tawalla yawma zahf wa qazfu almuhsanati almuminati alghafilat ay albariat saba mubiqaat yooyu ashirk da cee bokk tey nag ñu fas yéene ko waxtaanee Mouhidine bëgg naa nga leeral ñi nga xamante ni ñoom ñooy suivre chaîne bi bokkaale bu ñu ko waxee lan lañ ci namm lan moo tax ak lan lañ mën a wax ni moom mooy bokkaale. dafa bëri façon bàkkaar yu am te bàkkaar yi sànq si nga ci juróom-ñaar yoo xam ne moo si gën a rëy te juróom-ñaar yooyu dañ cee tànn benn muy bokkaale li tax ñu tànn ko nag. bokkaale dafa nekk loo xamante ni nit mën nay toog nii di ko waxtaan di ko def te du ko yëg moo tax tey ñu bëgg a ñëw daal leen di wax lan mooy bokkaale ak nit bu ci bëggee mucc ni muy def li ñu laajte bu am solo muy lan mooy bokkaale buñ ko waxee mooy nga wutal jox yàlla cër boo xam moomu ko wala nga jël nit teg ko palaasu yàlla wala ngay waat ci keneen koo xamante si nii du yàlla parce que yonent bi nee na képp ku gëm yàlla gëm bis penc booy waat da ngay waat ci yàlla boo ko mënul nga noppi man kaan yuminu billahi axir falyahluf billahi aw liyasmut buñ ak beneen bi ci gën a garaaw mooy ngay jaam koo xamante si ni du yàlla bëri na façon mooy nit dem di jaamu am na ñuy jaamoo am na ñoo xam ne safara la ñuy jaamu am ñuy jaamu xërëm am ñuy jaamu am ñoo xam ne ñetti yàlla wala nga jël nit teg ko place yàlla te bi gën a garaaw ci bokkaale mooy yow mi koy def di nga am bàkkaar mais tamit di nga tooñ ci ka ngay bokkaale parce que alxuraan yàlla dañuy jox ñaari exemple parce que nit ñi bari nañ lool bu boolee nit ñëpp wàllu yi ñoo ci gën boo boolee wàllu yi yëpp yonent yi ñoo ci gën boo boolee yonent yi yëpp 5 ñoo ci gën muy ulul azmi yooyee kii Isa la Moussa Ibrahim Nuh ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo boolee ulul azmi yooyu yonent bi moo ci gën léegi ci biir ulul azmi yooyu da ci am kenn koo xamante si ni waa xel dem dañuy bokkaale ci moom yonent yàlla Isa te yàlla pour jox ñu exemple wan ñu ni bokkaale du ma ko toloore bokkaale yow mi koy def da ngay tooñ sa bopp mais en même temps yaa ngi tooñ ki ngay bokkaale yàlla bañ demee yowmal qiyam moom Isa na mu màgg ak na mu toll yàlla bàyyil mu seet dañoo taxaw ci bis penc ba mu ne ko anta qulta linnaasi ittaxizuni yow Isa yow yaa ni nit ñi topp leen ma wa ummi ilaahayn ma yaag sa yaay
min dunillah bu leen topp yàlla. Isa ba ko yàlla waxee Isa dafa sabal yàlla qaala subhanak maa yakunu li an aqula maa laysa li bi xaq man mënuma di wax loo xamante si nii du dëgg newul ci man ni ko in kuntu qultu su fekkee man maa ko wax sax ni man yàlla laa faqad alimta yow xam nga ci dara sa taalamu maa fi nafsi xam nga li ci man wala alamu maa fi nafsi te xaw ma dara ci li ci yow innaka anta allaamu xuyub lépp lu nëbb yaa ko xam maa qultu lahum ni waxuma leen nag lu dul illa ma amartani bihi lu dul li nga ma digal an abudullah ñu jaam yàlla rabbi sama borom wa rabbakum ak ñoom seen borom wa kunta alayhim shahidan maa dumtu fihim ba ma fa nekkee la ma fa doon def lépp yow seede nga ko man tamit seede naa lépp la ma fa nekkee woon falamma tawaffaytani ba ma génnee àdduna ba ma reyee ba ma génn àdduna kunta anta raqib alayhim yow yaa leen doon surveiller yow yaa leen desee woon man damaa dem wal leen ginnaaw wa anta ala kulli shay'in shahid te yow lépp lu xew lépp lu am yaa ngi koy bàyyi xel ba pare ba ma Isa seetal na boppam foofu mu daal di dégager responsabilité am in tu'azibhum fekkee da nga leen di mugal nag fa innahum ibaaduk say jaam lañ am nga ci plein droit wa in taghfir lahum su fekkee da nga leen jéggal fa innaka antal azizul hakim yow yaay ku tedd ku màgg. Deuxième exemple yàlla daa jël exemple ci xërëm tamit nit ñi dañuy jaamu ci xërëm te loolu bokkaale la bis penc yàlla xërëm yooyu yàlla da leen a poser question ci loolu wa yawma yaxshuru ma ya'buduna min dunillah fa yaqul a antum adlaltum ibadi haula am hum dallu sabil yéen jàkkaru xërëm yi ñu doon jaam ni yéen ba xam yéen sama jaam yii yéen yéene leen lëre ba ñëw di leen jaamu wala ñoom ñoo def lu leen neex naay saa satalee boppam keroog noonu la xërëm satalee boppam ni ñun amuñu benn maqaama benn droit di jël loo xam yow yaa ko moom te boo xoolee diggante Isa ak na mu teddee ak xërëm mi nga xam ne si nii boo ko rombal ci mbedd mi doo ko faale ndax boo xoolee benn xeer ay xeer lañu def ko xërëm romb ko ci mbedd doo ko faale ak xërëm na mu doyedee diggante bi nit ku fi nekk lu mu màgg lu mu tedd lu mu lott yàlla dana ko laaj moo tax ñun suñ biir dañoo war def attention bu baax parce que ñu ngi tooñ léeg-léeg dañuy tooñ suñu kilifa yi suñu maam yi suñu sëriñ yi léeg-léeg dañ leen tooñ boo xam ne si nii ñoom fa ñu nekk dañ koy mettilu waaye ñu duñ ko xam parce que ñoom li ñu dund lépp li ñu doon xeex bokk na ci bokkaale bii te bokkaale yàlla moom boobu même alxuraan ji am na noo koy laalee boo ko laalee waxtu loo xam ne du yoon yaa ngi bokkaale yàlla parce que nga defal yàlla lu mu deful booy gënale alxuraan ak nit loolu rek nga dem jumte la ngay gënale alxuraan ak nit loolu bokkaale bu rëy la maam Sëñ Ahmad Bamba bañ ko laajee ni ko alxuraan ak yonent bu ko gën dani wa harfun waahid min alqur'ani xayrun min nabiyyin adnaani benn araf ci alxuraan alif laam miim alif boobu moo gën yonent bi fuuf na alxuraan waxu yàlla la léegi yow boo jëlee waxu yàlla di ko tëkkale ak nit wala nga naan nit ki moo ko gën te loolu xamoo li Sëriñ Tuubaa bind wala xamoo li suñu mag ñi liñ bind moo tax ku bëgg a mucc ci bokkaale na nga dem jàng bu ñu jàngee xam li téere yi wax bu ñëwee dinañ mucc ci bokkaale deuxième bi mooy waat nit ñu bari dañuy toog di waat am ñoo xam ne si nii seen waat fii xamoon ñoom ñu ngi ci dëgg mooy dañoo waat ci diw barki diw te loolu ngandab jumte la parce que yonent bi nee na képp ku gëm yàlla gëm bis penc booy waat na nga waat ci yàlla wala nga noppi loolu tamit bokkaale la bokkaale tamit yàlla du ko jéggale parce que yàlla nee na yaa ayyuhal lazina amanu tuubu yéen nit ñi tuub leen yàlla lépp lay jéggale lépp ci kaw nga tuub nit mën nay génn àdduna yóbbaale bàkkaar yàlla jéggal ko sauf bokkaale inna allaha laa yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha yàlla day jéggale lépp sauf bokkaale yàlla du jéggal koy bokkaale mais képp beneen bu dul bokkaale yàlla mën na ko jéggal kon nañu maytu bokkaale parce que nit mën nañuy toog nii di waxtaan nii fekk yow mi toog yaa ngi bokkaale te yëgoo ko. liñ ci mën a jàngatee rek mooy yàlla dafa nekk ko xamante ni moom képp dong kase la amul keneen kuñ ko mën a bokkaale la qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad yàllaa ko wax kon yéen ñi nga xamante ni ñooy def njuumte boobu di bokkaale
ngalawaay ngeen maytanu ko ndaxte bokkaale ni ñu ko déggee ci Muhiddin ni ñu ko leerale dafa nekk bàkkaar boo xamante ni yàlla du ko jéggale yàlla du ko jéggale mais à part là de ça mën nga leeral téléspectateur yan façon bokkaale moo am parce que nag ñu ngi wax bokkaale mais am na ay façon mais bëgg naa nga leeral ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu suivre façon bokkaale yi nga xamante ni moom moo am. bokkaale bu mag mooy comme bi ñu leeral sànq nga wutal yàlla koo xamante si nii nga wutal yàlla moroom wala comme nañ ko leeral ci aaya bi jox yàlla jikko joo xamante si nii moomu ko comme lam yalid walam yulad nga ñëw jëlal wutal yàlla doom ni kii doom yàlla yan yàlla jéggal ci kàddu ki comme ni ko yenn suñ mbokk yi yeneen diine yi di ko defee. bokkaale nag ñaari façon la dafa am bu mag am bu ndaw bu mag bi mooy comme ni ma ko waxee sànq bu ndaw bi nag da cee gën a garaaw parce que mbir moo gis la ca li ndaw la fa gën a ndaw di rumandaat moo gën a garaaw parce que buy màgg day jur njumte mooy ngistal ar-riyaa parce que yonent bi daa toog benn jour mu ne saxaaba yi li may gën a ragal mu dal leen mooy bokkaale bu ndaw ñu ne ko ba xam bokkaale daa am lu ndaw ñu ne ko waaw am na bu ndaw moom mooy ngistal na buñ ko waxee mooy man ma toog fii su ma gisee diw exemple su ma gisee sëñ Taala mu toog li may def duma ko def mais sëñ Taala maanaam su ma gisee sëñ Taala toog mën naa tey kaam bi di jàng alxuraan wala ma tey kaam ci digg mbooloo mi bëgg nit ñi naan kii daa neex baat day jàng alxuraan wala may maye la ngay maye la nga ca bëgg di nga ko ci am di nga ci bëgg nit ñi danañ kaa loolu nit ñi danañ toog wax li ngay maye bu fekkee da ngay maye pour nit ñi di ci wax nit ñi danañ ci wax nit ñi danañ la tagg fu ne mais tiyaaba ba doo ci am mukk li ngay may li nga ci bëggoon nga ci am fekk te booy liggéey booy jëf muy lu baax bul jëf ngir safara ngir ragal safara tegal safara fee tegal àjjana fee tegal lépp fee nga def ko ngir yàlla suñu borom subhanahu wa taala parce que moom li ñuy jaamu yàlla lépp dañ koy teg ngir moom bul def ngir safara bul def ngir àjjana bu loolu tamit bokkaale la moo tax yonent bi dañoo waxoon ni nit boo nekkee ci jotaay wala nga nekk fenn nii ngeen doon def dara ngeen doon wax wala kii booy jug ci jotaay ba mënut a ñàkk ni yow def nga fa bokkaale boo xam yëgoo ko yonent bi nee na nga wax ñaan bii subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk ñaan boobu boo ko defee bépp bàkkaar boo defoon ca jotaay boobee wala fa nga nekkoon fa nga ko defee yàlla dala koy jégal ci saa si parce que mi waxtaan nii mën naa am ci diggante bi bokkaale nañ ci te yëguñ ko ndax bokkaale dafa sew bàkkaar bu sew la moo tax ñaari façon yooyu ñu wax nag dañ maytu bu ci gën a ndaw mooy ngistal parce que ngistal dafa bëri façon ñu koy defee nit nekkul rek gis nit ni damay def loolu mooy ngistal mais bëri na façon ngay comme ni ko limee sànq ngay def pour nit ñi wax wala ngay def ngir am buzz wala ngay def yu dara loolu mooy ngistal kon duñ ko ma xam ne bokkaale ñaari façon la fa am bu mag am bu ndaw bu mag bi mooy comme biñ ko limee sànq ci première kii bi deuxième bi nag mooy ngistal ni ñu ko mën a déggee rek mooy comme li nga wax sànq bokkaale dafa am ñaari façon am bu mag am bu ndaw je pense que ne bu mag bi yàlla du ko jéggale mais bu ndaw en tant que jaam ak ñàkk mata dem bu accepter erreur am bu taalee loxo ñaan yàlla reconnaître wax que ne erreur bi mu def du ci delluwaat yàlla mën na koo jéggal kon ñun ñoo ko déggandoo loolu moo nekkoon suñu thème bi nekk thème boo xamante ne moo am solo trop war ci nit ñi nag ñu xam ko ndax bari na ñu ko yor ñuy dund lu mel noonu ci biir société bi il n'arrive pas sax à comprendre li nga xamante ni moom la ñuy def kon xam naa suñu plateau tey bi fii lañ ko fas yéene yemale ba beneen yoon du ñu def nag lu bàyyi ki nga xamante ni moom mooy suñu invité d'aujourd'hui bi mu daal di sànni ñi nga xamante ni ñoom ñooy suivre seen i kàddu yi ñaax wala kàddu yi nga xamante ni moom lay tàggatoo ak yéen. li ñu wax mukk lu dul di sant waa daara ji di sant suñu kilifa yi di sant ñëpp di wax rek li ñu fi wax tey mu nekk leçon boo xam ne si ni képp koo déglu dina mën a defaraat sa vie parce que bokkaale dafa nekk tooñ bu rëy parce que yàlla ko wax ni inna shirka la zulmun azim yàlla wax ci làmmeñu Luqmaan ci alxuraan mu ne yaa bunayya laa tushrik billah sama doom bul bokkaale yàlla inna shirka la zulmun azim parce que bokkaale bàkkaar bu rëy la tooñ bu rëy la te tooñ boobu moom yàlla kese nga koy tooñ te tooñ yàlla moom ëpp naa def di sant ñëpp di gërëm ñëpp
di sant sëñ Talla ci invitation bi di wax rek lépp lu fi mat rek xam ni ci ngërëm ak yàlla la mais lépp lu fi mata di rek ci matatik doomu aadama la yéen sant baax di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah. kon mi ngi noonu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. émission bi tey bi mi ngi woon noonu ñu ko doon waxtaanee ci li nga xamante ni moom mooy bokkaale kon ñu ko gisandoo noonu ñu ngi leen di masawu coono ci temps bi nga xamante ni moom ngeen jël di ko suivre waaye di leen baalu xaq te di leen ko baal waaye tamit aussi di ñaan yàlla bépp nawaafil bi nga xamante ni ñoo ngi koy def ci weer wi mu nangul ñu ko. xam naa dinañ leen jox dig daje ci beneen émission ak suñu beneen invité. wasalaamaaleykum jamian wa rahmatullahi taala. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Az Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees.